salaamaaleykum mbokk internet yi ñoo ngi leen nuyu di leen gërëm di leen dalal tey ñëwoon fi seet si ki nga xam ne mooy Samori nekk amateur bu mag xam si làmb lu ne yàgg fekkee làmb yàgg seetaan làmb topp mbër fu ne te dañu ñëwoon nag seet ko tey ñu war a waxtaan li nga xam ne mooy actualité làmb ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi saa leen la nuyu. waaye maa ngi ziar di nuyu site internet yëpp di nuyu site internet Bollé TV di ko jox waa di ko ziar di wax ni site bi yàlla na doon site bu mag ba waaye ma jot di gis seen bopp kon dañuy sawar tey di wax si site bi tey muy Bollé TV suñu rakk la ñu lépp la te macha allah di ko ñaanal site bi nekk ay site si kanam incha allah waaw. waaw tey nag ñu bëgg waxtaane li nga xam ne mooy làmb mais balaa ñu àgg ci actualité bi tey dañoo war a wax tey nu mu gisee làmb instant yii nii làmb nu mu ko gisee fi mu toll nii. waaw si balaa may sori ko dañuy tamit di wax ni suñu mbokk Lac de Guiers 2 suñu mbër suñu lépp suñu mbokk taalibe donc nag am na mbër di nekk champion boo xam ne natt dafa teg si kawam di nga ñaan yàlla natt bi yàlla na ko yàlla teggi ba mu doon ba doon njiglaayam yàlla nag moo def moo xam li tax mu teg natt bi si kawam ñu ngi koy masaw ay mbokkam di wax ni tamit lépp rek natt suñu borom la ñu di nga ñaan yàlla natt bi tey si kawam yàlla na ko yàlla teggi si bak si Babacar sama mbokku taalibe la sama mbokku dëkkandoo la di ko ñaanal mbokk yàlla def jàmm waaw di jàllale wax message rek comme tey jii suñu doomu dëkk ñu ngi juddoo Yeumbeul yoroo Yeumbeul di ñaanal suñu doom suñu rakk suñu xarit muy Diop de borom soobi di ko ñaanal suba te xam ne tey ku ñëw Yeumbeul semaine bii nga xam ne doomu dëkk bee xewle te di ko ñaanal ndam lu sedd bi te incha allah day am ndam si bàq si Babacar am nañ si yaakaar ak yaqin bu baax incha allah. waaw ñu arrêté foofu si mbirum Lac de Guiers ñu bëgg a xam Lac de Guiers fi mu ne nii comme que gars yi def nañ ba affaire bi sës ñu bëgg a xam soo ko doon jox conseil mooy yan conseil nga koy jox ak yan pexe nga ko war a mën a jox. waaw ndax tey li ma koy jox conseil ma koy jox mooy mbër bu mag la te dafa am ay ndaw yu topp ci ginnaawam ay yaakaar ay Alioune Seye 2 Alioune Seye Junior ay Mathieu Pereira ay ñaaw ndaw ay xale rek topp ci ginnaawam kon tey lu mel nii war ngay mën a di éviter bu baax te xam ne nag nattu la quoi mënul ñàkk comme nattu la dañ koy ñaanal yàlla def nattu bi tege bi ci kawam ba tey yenn ndaw yu wéeru si moom te yaakaar si moom ay kilifa ma ci jabaram nga xam ne nattu suñu borom la te yàlla na ko yàlla tegil si barke Sëñ Babacar si barke ki mu yaakaaroon muy Sëñ Babacar ak bis bi nga xam ne tey muy gàmmu Ndar di sëriñam di lépp yàlla gar na natt bi tey teggeeku bis comme bisu tey bi ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax. waaw sax est-ce que mën nga ñëw wax làmb tey ndax est-ce que xam Lac de Guiers li nga dal nii est-ce que waa làmb waru ñëw diisoo ñoom ñëpp doon benn jéem a def pexe wala làmb léegi fu mel nii ku nekk jël si yoon boobu. waaw ndax mën na natt bi dal si kawam naa ne dal na fi ay mbër si weer yi passé mais yoon la tey démb taxawaay bi Eumeu Sène mention spéciale ay Sa Touba ay ñoom Mara bu nekk benn bayat ñu ngi koy siyaar bu baax tamit moom tamit ñoom ñëpp di wala nañ tey Gris Bordeaux lu toll ni Gris Bordeaux nekk président mbër yëpp war na mën a assister war na mën a taxaw démb mbir mi Balla Gaye 2 c'est la même chose Modou Lo mais comme Sa Touba ñoom teewal na ko Modou Lo war na mën a ay Gris Bordeaux yu jàpp ko def Balla Gaye 2 ke war ko foon jiitu mais nag ñoom ñëpp war nañoo am taxawaay boo xam ne tey si mbiru Lac de Guiers bi ba yàlla def si jàmm te incha allah suñu borom dañuy sotti ndox mi sedd mais mention spéciale Alioune Seye 2 Alioune Seye 2 su rongoñam toqee rek ñëpp seen rongoñ toog mais dem gis nañ taxawaayam gis nañ tey mbir yëpp kon tey dañ koy ñaanal rek natt bi yàlla teg ko si bàq si mbaaw la incha allah am nañ si yaakaar bu baax natt bi dañ tegal ko si kawam. waaw saa temps yi dañuy dégg benn rumeur boo xamante ni si daanaka lu ñuy wax kilifa làmb moo ko wax. ku si mel ne Baye Ndiaye ñoom ñi tëgg làmb Aziz Ndiaye ñi tëgg làmb kii bi Tapha Tine bi ak Balla Gaye bi léegi ñu bëggoon xam wax ju Aziz Ndiaye wax loo ko gisee bu lu mu naan roi des arènes day indi beneen roi des arènes bu bees teg ko si digg géew bi
si diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ku daan rek yaa yóbbu couronne wax jooju noo ko déggee. wax jooju mu nga déggee man dama si sawar wax man su Modou bàyyi làmb ma bàyyi làmb man Modou laay topp donc rek am naa ay mbëri ndaw mais tey Modou ni ma mel si moom dafa ëpp kon tey Aziz Ndiaye bi mu waxee loolu donc rek sama mbokku taalibe la mais Aziz Ndiaye moomu làmb Aziz Ndiaye du làmb nekkul moom moo dogal kuy roi ak koo xam du roi donc nag ñi nga am cër bu ñu koy séen mais Aziz Ndiaye suñu amoon dara lu ñu seet si moom kon day dégg ay baat yu gën a baat yu gën a ñaaxee ko baat yi kon moom moo ko roi bay xool ku muy jox ak ku muy jox roi ñoom li leen déranger mooy lan moom ñoom chaque année ñu daan Modou te moom Modou leen raw ci làmb loolu natt yàlla la mbir suñu borom la te moom loolu incha allah rabi roi des arènes lay bàyyee làmb ku mu neex ku mu naxee te incha allah rabi day bàyyee roi des arènes làmb. wax jooju yow naka nga ko mën a gisee ndax mu xam ne saa yi roi des arènes am na ku ko téye mu ngi passé mu Modou Lo moom mu jékki-jékki ne dafay créé benn roi des arènes bu bees ndax xanaa daa xool dem boo xoolee ne booy bi dafa tëj kenn mën kaa daal si làmb mu yéenewaat mbërëm roi des arènes wala noo gisee wax jooju noonu ba mu bëgg wax daal ak day indi roi des arènes bu bees wax jooju noo ko déggee. waaw li ma ko déggee mooy dafa bëgg Balla Gaye jëlaati roi des arènes mais Balla Gaye su yaakaaree roi des arènes pour jotaat si incha allah nekkul ci loxo Modou la koy amee xanaa ci yeneen loxo te incha allah rabbi ñu taw xam yàggul Balla Gaye mu ngi si contrat kon na gérer contrat am ak Tapha Tine roi des arènes bi nag incha allah yàlla def na ko Modou Lo ba pare te incha allah rek roi des arènes boobu Modou da lay bàyyi làmb teg ko parcelle mbëru parcelle di bëri seen biir te am nañu yaakaar ni noonu ma ko waxee noonu la koy defee. mais est-ce que lu Modou Lo wax pexe la comme jël ba bëgg bàyyi roi des arènes bëgg kaa tëgg tournoi si biir parcelle est-ce que loolu pexe la est-ce que man li ma gis li nga nekkul daa waroon ñëw comme tëgg ko comme benn kalaaf jël mbëru mag yëpp teg ko ren ku ko daan rek yaa ko yóbbu ba mu def naa parcelle la day tëgg est-ce que loolu yow wax la. waaw mais Modou Lo tey mën naa ni ndax damay faral di dégg ñuy wax ne Modou Lo combat bi mu jël moo Siteu làmb commune la gars yi dañoo réeré mbir mais ku xam Modou Lo dëgg topp Modou Lo bu ñu bëree mu babat xam Modou Lo dëgg kon tey du toog si plateau jël làmb ni Modou Lo dañuy commune ñi xamul Modou Lo ñooy wax loolu te incha allah roi des arènes bii mu opté mu ni dangay teg parcelle pour nit ñi bëri ko man damaa gëm ni dafay bàyyee roi dafay bàyyee te su ko bàyyee da ngay teg parcelle booy bëri seen biir ay Talfa ay Franc Goro Sock. mais làmb jooju est-ce que du commune ndax Modou Lo jékki-jékki ne man Siteu wax fee du ma bëri Modou Lo kii naan du ma bëri kii ñu xëy benn du Modou Lo ne day noppal ñu ne ko moom Tapha Tine mu ne day noppal mu jékki-jékki rek jël avance bu suuf est-ce que léegi daa bëgg jël ko wala daa bëgg commune wala lu mu def noonu. làmb jooju du làmb commune Modou dafa jóge ci ay combat jóge ci Ama Baldé jóge fa dal si Boy Niang kon yoon la tey mu toogaat xoolaat ay mboqam ànd ak ay mboqam waxtaan ak isangam loolu waral kàddu yi damay noppal boobu tey ji nag moo indi doog a diiran bëre tarkindaa bi lañ yéene te tarkindaa bi moo dangaa yéene te loolu moo jël avance tarkindaa mais yéene boobu nga nekkul commune nekk nga ko yéene xanaa mooy rek laa bëgg jox làmb jooju du làmb commune te suñu demee bu biir géew ba ak teg loxo bi nga xam ne làmb du làmb commune te incha allah roi des arènes bi day franchir passé ci kàttanu yàlla loolu yàlla def na ko pare day ñaan yàlla bis bi egg di ñaanal Modou Lo wér ak tawfeex di ko ñaanal suñu adversaire. mais roi des arènes day delluwaat passé xam nga loolay si Siteu da nga kaa xeeb wala da nga kaa respecté wala nu demee noonu. xeewuñu ko sax damaa xam ni booy li Modou di teg ak tey li Modou di ñëwee làmb ak booy nii ñëwee làmb si kër opposé Modou dafa galère si roi des arènes Modou dafa am premier combat roi des Bombardier daan ko Modou am si mbetteel am si métti di jooy moo di waajalaat demaat dafa waat nekkaat yàlla def mu ñëw si Balla Gaye daan ko jël bu ñaaw waaw kon ñi yàlla may ñu roi des arènes kon dañ koy sant yàlla te incha allah roi des arènes boobu dama la koy waxaat Modou dafay bàyyi làmb neexul a dégg ne mais incha allah Modou day bàyyi ak roi des arènes làmb. kon da ngeen bëgg wax Modou Lo dina def lu kenn deful muy bàyyi roi des arènes làmb. incha allah loolu suñu yéene loolu suñu mëbët
lamb Modou moo ñu jaral lu ne lamb Modou mooy tax ñu daj lu ne kon di wax Aziz Ndiaye yow nga toog te noppal sa bopp te xam ne incha allah rabbi moom loolu dootul bëre ak yéen wax ji nga noppal sa bopp dama nga defar roi des arènes boo xam ne sax comme or la wala jamono mais Modou ak Balla Gaye dootul bëre kooku yow ngeen bañ cee soxla rek boobu di jéem a salteel benn roi moo am te Modou loolu te incha allahu rabbi ñu ngi si contrat day mottali suñu contrat xool ba xam dañu bàyyi làmb wala ñu continuer. mais su Balla jógee si lii combat moom Tapha Tine moom bu yàlla defoon mu daal est-ce que boo leen laajee Modou Lo dina nangoo bëriwaat ak moom wala du bëree moom. ñun Balla Gaye Tapha Tine man personnellement man Sa Modou xarañ Lo Tapha Tine maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam am naa si droit. loolu Tapha Tine laay ñaanal yàlla ko yàlla may ndam. waaw kon damaa bokk si xeetu bool bokk si bool kon Tapha Tine nañ koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam. yéen dafa yéen bool da ngeen sotti. waaw mais làmb mënoo wax te doo si génne doo si wax bool làmb mënoo see wax te doo si dut bool mënul nekk tey 100% bi tey si doonu bool tamit 50% bi bool si la kon tey ñu ngi ñaanal yàlla Tapha Tine yàlla dafa jom dafa ko ndam te ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax te am nañ ci yaakaar ak yaqin ne Tapha Tine dina am ndam. léegi looy wax waa axlu làmb ak looy tàggatoo gars yi. waaw li may wax waa axlu làmb mooy làmb CNG nga gën a jëlaat ay motukaayam si arbitre ndax lamb tey keroog dama gis lu ñaaw di combat Eumeu Sène Sa Thiès jaagal bu mu dugg see bëgg neexal lamb ñi xam ne ñoo wër enceinte bi waa CNG wër enceinte bi nañ xoolaat lamb su lamb yàqoo ñoo ko yàq lamb dafa metti mbër mu préparé daj ay coono si lamb arbitre yi yàq lambam si ay minutes wala mbëri war a tëkkoonte sax léegi kenn xamatul lamb lañuy def kenn xamatul la nañuy def ndax mbëri sax dañuy toog au tribune bëgg a waate tëkkoonte mais day ragal tey su lamb dee ñoom ñoo ko rey CNG moo rey lamb nañ ko wax te incha allah rabbi di jàllale nag benn message Franc Eumeu Sène na ko may chance ñu bëri loolu sama réew yi. Franc mais est-ce que Eumeu Sène pare na pour jox Franc. mais Franc kenn moo da ngaa bañ Franc dafa ñëw daan sooxu daan booy bi dëkk Fass ki nekk Fass yaakaar Fass Franc ñëw daan ko ñoo jigéen si boobu jël bu Bombardier daan Bombardier te Bombardier moo daan Modou Lo daan Balla Gaye kon yoonu làmb tey jii Eumeu Sène dafa war a may njaago bi sant yu bëri loolu mooy yoonu làmb. mais Eumeu Sène est-ce que pare na. mais Eumeu Sène si may sant mi ngi si fee nekk mi ngi si yoon bàyyi làmbam la nekk comme may Sa Thiès chance ba am si ndam kon ne retourné may njaago bi chance ba xam yàlla lenn dafa am te gëm na ni suñu mayee njaago bi chance njaago bi dara fi yóbbu retraite te incha allah njaago bi lu taxaw si kanamam mooy borom. mais actuellement nii ni ñu gisee Modou Lo ak ni ñu gisee Eumeu Sène ak forme bu mu yor. ak entraînement bi tari mi taal est-ce que Franc est-ce que njaago bi mën na xaar feneen. waaw mais njaago ku mënul feneen si làmb amul njaago ku mënul feneen ku am leneen 13 combats 13 victoires kooku si yoonu làmb ki kenn mootu laa bañ ndax tey ku Franc ku mujjee daan leen Bombardier moo loolu. donc gars yi ñu ngi leen sant gërëm bu baax mu nuyoo moo ko internet yi nuyoo gars yi temps bi ñoo xaw a tëj. waaw di lancé nag ci sama mbër ci sama doom sama xarit sama lonko sama lépp muy Diop de borom soow mi di ko ñaanal yàlla suba yàlla na yàlla ànd ak ñun yàlla nañu yàlla may ndam bàcc sëñ Baaw la ñun Diop de ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla may ndam yàlla may ndam Diop de te incha allah ci làmb suba ji la ñuy xamee kan mooy Diop de ak kan mooy waaye moom nga xam ne waaye mbër bi ñëwoon bii paase ak yëmbal bi ñëw suba moo am na différence bu baax te ñu ngi ñaan yàlla le 19 muy suba incha allah yàlla muy may ndam yàlla mooy Diop doon ndam di ko ñaanal waa yëmbal di yàlla ñëpp di wax ni waa yëmbal nañ ànd ak dal ànd ak yar ànd ak teggin geste bu rafet kenn jël àllu jàmm ngir yàlla la suul non violence ñu dem bëre daan ñibbi si waat ñaanal tamit Bollé TV site bi doon ay site doon si am ay ndam
te incha allah yàlla dina la defal jàmm dina la defal ndam si bàq sëñ Babacar te yàlla na yàlla mën a ndam ci site bi ba nga am si ay résultats incha allah. waaw gars yi maa ngi leen sant di leen gërëm nuyu sama technicien bi sama doom nday xam naa dafa jàppal sax maa forcé mu ñëw muy Moustapha Modou mais alliance Nazo doomu dëkk bi maa ngi koy nuyu di gërëm moom tamit nuyu sama waa koñ nuyu ñëpp bàyyi bu kenn di nuyu sama papa boobu Kër Mansour borom le dimanche de Kër Mansour borom fitness 100% fitness nekk fi nga xam ne mooy Géejawaay boo jokkoo moo rek da nga am wér-gu-yaram bu doy di nuyu ki nga xam ne mooy xasir borom weer bu baax yi mais xasir keroog teere nga ma mais yàlla baax na di wax gars yi nag ñoo nuyee di leen sant di leen gërëm ba beneen émission jàmm incha allah.